weeru koor wu tëdd wi nag dafa doon jamono boo xamee ni ci la ñuy fexe ba xale yi di tari sa alxuraan ci kanamu kànfoore yi. ci noon yi la waa daara Idina Siraatal Mustaqim Serigne Saliou Mbacké bu Kër Maysa taxawalee nu ni mel waaye daara jooju nag nga xam ni xale yi fa la ñuy dëkk teg du ñu fay dara mu ngi jànkoon teg ay jafe-jafe ki ko sos nag mooy Serigne Saliou Ndoye. xam nañ ni am réew mënta dox lu dul dañoo jàngal xale yi ñu la gën magi tey dañ laa gënoon xale yi démb rek moo tax ñun suñu yitte yëpp ñu jéem koo jëmale ci lu yar ndaw ñi ak jàngal leen ñu ne léegi duñu sonal kenn nanu def suñu ñàkk bopp ba nit ñi xam ne ñu ngi ci. yàlla baax na nag bi nga xamee ni ki nga xam ne mooy ndeyu daara ñëw na indaale ay ndimbal yu jëm ci daara ji waaye nag madame Leye Coumba Diop Mboup mu ngi sàkku ci ñi nga xam ne yàlla mën na leen gan ñu jàpp ci daara ji. li ma lay indi jumtuwaay daara rek mooy maanaam ay basang ay satala ay sijaada ay aliwa indi leen ay kaamil ak ay yére. daara ji internat la ñu commencé ci benn néeg tey ba am nañu néegu sëriñ bi am nañ suñu plan sax yéen a ci def jàkk ju mag def ci école bu mag fi xale yi di jàngee def ci dëkkuwaayu xale yi. ñu ci woot nag ndimbal. loolu moo tax ñuy woo ñëpp di tàllal loxo képp koo xam ne mën nga ñoo jàppale ci daara ji taxaw. daara ji nag fi mu toll nii am na juróom-benn fukki ndongo yu ci nekk. te fii ci ñetti at ak genn wàll wala ñeenti at dañ fa mën a mokkal alxuraan te frais mën na lañ cee bañ a fekk.